mom lañ la lay laaj yaay nga tontu ma ci dimbali ma ngir yalla parce que yaay ci kel laaju lako fi yaay yaangi en direct yaay yaangi en direct mais yaay man dama la bëgg laaj rek yaay lan mo tax man ma ciofé yaay en direct ak nang lay diglu yaay lan mo tax ma ciofé yaay lo Yeah, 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 yeah,